asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi nuyu di leen ziar di ñëw tey incha allahu rabbi si benn secret bu am solo tey nag ñu ngi si juróom-benneelu numéro bi nga xam ne moo leen di jox si semaine bi suba incha allahu rabbi moo nekk juróom-ñaareelu numéro bi bu ko defee mu jeex si semaine bi incha allah pour rattaxal diggante yi pour neexal diggante yi nga xam ne dañoo nekk si ay jafe-jafe moo xam ngay bëgganteeg nit bëgg ko takk wala nga bëgg mu takk la. mu xam nga nekk ak nit sa biiru néegu sëy nga gis ne sëy bi neexut nga bëgg mu neex waaye nag lépp na ànd ak farata lépp na ànd ak lu neex yàlla lépp itam na ànd ak njub ak dëgg kon tey incha allah rabbi ma leen di jox secret bu am solo boo xam ne macha allah yàgg naa koo jox ay nit ñu baree bari incha allah pour nañ ñi nga xam ne xam naa ne bind boobu noonu nekk si suuf mooy nëbbu beneen kii bi si suuf waaye danaa ko publier sama communauté boo demee si YouTube bi boo defee communauté. da nga gis kii bi lépp foofu dana leer nañ kon incha allahu rabi tey secret boobu laa leen a jox muy secret bu am solo te am doole nga xam ne ko rabalante wala qad hammat bi wa biha wala xeetu aleykum abata min nii dégg nga say jëkk ziz macha allah secret bu am solo la kon yëpp bépp jafe-jafe boo xam ne am nga ko ak sa borom kër wala ki nga bëggante mën nga ko def pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a seetlu seen mbir wala ngeen bëgg a seetlu tam mbiru diggante mën ngeen ma envoyer message ci numéro bi nga xam ne mu ngi affiché ci écran bi incha allah kon tey secret bi mu leen jox moo nekk noonu ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee amul dara lu ñu ci yokk amul dara lu ñu ci wàññi waaw nii ngeen koy bindee su ko defee fi nga xam ne binduma fa dara si digg bi yow mi bëgg bind sa tur si kaw ki nga bëgg nga bind turam ci suuf dégg nga soo paree lii da nga koy dem ba mu nekk téere nga ut fu 10 nga sof ko fa fu 10 a 10 a 10 nga sof ko fa te xam nga boo ko sofee si diiru juróom-ñeenti fan dafa am benn zikr boo xam ne da nga ko war a def. waaw mooy benn asgar benn zikr boo xam ne da nga ko war a def zikr boobu nag mooy tax secret bi mën a répondre mooy tax mu mën a am doole ndaxte lépp loo gis si àddina dafay ànd ak zikr kon bu fekkee ne bind nga tur yi sa tur ne si kaw tur ki nga bëgg ne si suuf nga lem ko ba mu nekk téere nga sëb ko fi 10 da ngay zikr li ñuy wax yaa say jëkk ziz si nombre bii ngeen di gis muy 2743 2743 nga zikr si yaa say jëkk ziz dégg nga su ko defee incha allah rabbi si diiru juróom-ñeenti fan su mbir mi paree rek wallahi alazim lii amul kenn ku ko àttan ku góorgóorlu ba def ko laa xaw ma ku ko defut waaye ku góorgóorlu ba def ko te man dama ko defal ay nit muy liggéey boo xaw a métti nag waaye ku góorgóorlu ba mën ko defal sa bopp ba nga def ko incha allah rabbi da nga si gis ay résultats te nga jublu si nag lu baax ndaxte wax naa leen secret bi boo leen fi jël di ko def jubluwaay bi na nekk jubluwaay bu baax képp ku fi jël secret bu jëm si wàllu neexal diggante yi di ko def te jubloo si lu baax moom na nga jàpp ne la ngay def doo si am te di nga si am bàkkaar waaw ndax man nekkuma fi ne du ma joxe ay secret ndax ñu bon ñi nangam boo joxul secret ndax ñu bon ñi di si sóoraale ñu bon ñi ñu baax ñi duñ si gis seen bopp kon dañuy ñaan si yàlla rek képp ku koy def tam te jublu si lu baax rek ak lu mënti doon balaa nga koy def sax yàlla yaa faj sa aajo waaw ñu bon ñi moom dañ leen di jël teg leen à côté fële waaw ndaxte ñoom moom lu bon leen tax a jóg waaye nag yàlla moom mi ngi gis lépp kon képp koo xam ne jublu nga si lu baax rek li ngay def yàlla na sotti incha allah kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.